sëñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud yaa ngi ak M28 ñu jëm ci yow ak jàngat boo xam ni dafa jëm ci wàllu séntum weer wi ci Sénégal gis nañu ni lu bari day am ay juyaloo gu ci am wala ak juyoo gu ci am ci bis yi ñuy wari wala bis yi ñuy Tabaski Korité gi jàll nag da cee fes lool coow li bari ci ban jàngat nga ciy def. waaw man de foog naa nag nit ñee ko àggale sax fu mu àggut nag ndax Sénégal nag bu fekkee ñi ànd. ñu warandoo ren boo warandoo woon ñooñu bu ñu àndee foog naa mënuñoo wax ne Sénégal dañoo xàjjali ko ndax ña nga xam ne def nañ leneen foog naa ne duñ mat 0,5% ci Sénégal duñ ko mat lu mel noonu kenn mënu ko tudde xàjjali ko cim réew dañ naan rek am nañu wari bis sàngam waaye ñi gën a bari bis sàngam la ñu wari foog naa ku ko waxee woon noonu mooy gën a maandu. xëy na nag ñenn ñi waxi ñu mel noonu moo leen neex luy wane xàjjali ko luy wane wuute lu mel ni ki da leen a gënal te itam ñi war yi ak ñi njëkk a war ak ñi mujj a war ñi njëkk a war ak ñi mujj a war ñëpp bu fekkee liñ def dañ koo teg rek ci gisiinu borom xam-xam yi lañ def luñ sañ la dara nekku ci foog naa ne li gën mooy ñu fexe ba bu ñu warandoo wuñ tam kenn ku ne nangul morom ja lam def kenn bañ a diingat morom ja kenn bañ a tuumaal morom ja bu ko defee ku ne lam def teg na ko fu mu ko sañ a teg bu demee noonu dara nekku ci kon foog naa liñ gën a war a jox yitte daal mooy ñu xam ne wuute ci lislaam moom day lu ànd ak lislaam wuute gu tege ci yoon mooy goo xam ne borom xam-xam ci seen déggiinu lislaam ca lañ wuutee ku ci jàpp calee sañ na ko ku ci jàpp calee sañ na ko waaye kenn wurta diingat morom ji kenn wurta sikkal morom ji buñ fexee daal ba ñu doxale ko noonu li ci des nag mooy ñiy jottali ak wax ñu bañ a réyal loo xam ne réyut ndax wax dëgg yàlla ni ma ko waxee bu fekkee Sénégal lu ëpp 99% yi ànd nañ def dara la matul 1% def leneen loolu kenn mënu koo wane ne Sénégal dañoo xàjjali ko wala dañoo féewale wala dañoo nangam dañ naan rek Sénégal def nañ nangam bis sàngam waaye am na ci nag ñu ko def bis ba ko jiitu wala bis ba ca topp foog naa buñ bëggoon a wax rek lu rafet mën nañ ko waxee noonu te ku ci nekk la def itam lu mu sañ def lay doon. dafay mel ni loolu su amee sax dañuy seetlu ni maanaam ñi ci indi coow yu bari ba ci attaqué kilifay diine seen jàng ci wàllu diine dafay néew waaye borom xam-xam yi nga xam seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu diine it ñoom day mel ni dañuy gën a noppi daal ñi ëpp leen coow loolu it ban jàng nga ci def. waaw xam am na waxtaan bi ma soon def 2018 loolu ko jiitu sax démb rek génnewaat naa ko ndax ci kii jëmaatee may wax ne ñi xamut dañ naan. dañoo war a waxtaan ba juboo mbir mi du mbirum waxtaan ba juboo mbirum diine la kenn koy na nga jàppee na noonu ngay def li am solo kay mooy dañ waxtaan bay war maalante foofu la waxtaan war a jëm waaye waxtaan ba juboo moom ba ñi nga xam ne ñoom dañ ne fu weer mën a feeñ ci àddina si ñoom dañ cay tënku ak ñi ne ñoom gox biñ nekk bu fa feeñee rek ci lañ ciy tënku ñooñu duñ waxtaan ba juboo ndax du mbirum juboo du mbirum moo xam ne seen mbirum bopp la moo xam dañ ciy waxtaan ba juboo ci kii daa jàpp ne lii la war a def ki jàpp ne lii la war a def waxtaan koy fi mu war a jëm mooy nañ waxtaan ba ku ci jàpp lii itam bañ a sikkal ka jàpp la ca des bañ koo gaaruwaale bañ koo tuumaal bañ caa def lenn lu ci jëm ñi nga xam ne itam ñooy jottali yëf yi itam la xew itam ñu koy waxee nam demee rek ni ma ko waxee Sénégal moo wax dëgg yàlla daanaka lu bëgg a jege fanweeri at ak nii yoo xam ne moom wuute gu tax ñiy wax ci wàllu weer amu fi ndax wuute gu tax moom bu amoon mooy ñi nga xam ne mooy mboolee lislaam yu mag yee mag bu ñu wuute woon ci li ñu mën a wax ne wuute am na ci wàllu weer waaye ñooñu moom lu mat ñaar fukki at ak nangam a ngi nii daanaka duñu wuute ci weer wuy tàmbale ak weer wuy jeex. dana am ñu nag ñoo xam ne ñoom seen gisin ak fa ñuy sukkandiku moo bokkut ak fi ñii di sukkandiku ñoom dañ naan ci gox bi la ñuy sukkandiku am ñuy wax ne ñoom àddina sépp fuñ ko gisee dañ cey topp te loolu tam gisinu borom xam-xam yi la seen moo wuute bu ko defee ku nekk lam jàpp mu di ko def te bañ a sikkal keneen rek waaye du mbirum waxtaan ba juboo ñu xamut ñoo naan waxtaan ba juboo waaye du waxtaan ba juboo wala boog juboo gi du doon juboo ci bokk lu ñuy def bokk di jàppandoo ñoom ñëpp di kiyandoo waaye jubóog yu xëy na mooy jubóo ci war maalante ci kenn ku ne nangul morom jëlam nekk. ñu bari dañuy wax ni état bi da ci war a jël am taxawaay jóg ci état bi bu ci doon am taxawaay jóg ci yow ci sa jàngat lan la war a doon. man mii yàgg naa ko wax man yàgg naa wax ne état da cee war a am taxawaay
dëgg la Sénégal dañ naan état bi laïque la waaye loolu wàññiwu ko bu yàggu rek maa ngi dégg ñu naan dégg naa koy wax ne état bi laïque la waaye teewut mi ngi dugg ci at gi ak benn la rek léegi laïcité bu fekkee bëgg nañ ko it dàqoonteewut ak julliti Sénégal état taxawu leen bañ nosu ci wàll gi nosu gi itam nii laa ko gisee man état mën naa woo ñëpp ne leen waxtaan leen bu ngeen waxtaanee ba dëppoo ci aw doxin loolu day yomb ñu nos ko rek wut commission boo xam ne da koy toppatoo boobaa amul keneen ci réew mi koo xam ne day amaat beneen commission bi nga xam ne réew mi ko bokk rek lay doon dana am central am ay commission ay local ci gox yi waaye keneen du waxaat boobaa keneen du ci waxaat buñ ci xasee dëppoo ba noppi bu ngeen waxtaanee ba mën a juboo ci ay cëslaay mooy ci nattuwaay baax na moo gën a yomb bu ngeen dëppoo ci cëslaay nag ñu seet ñi gën a bari lañ ànd loolu état jël ko moom muy officiel ñeneen ñi nga xam ne nag ñoom nattuwaay yooyu doxuñ ca danañ ko sañ waaye boobaa nag duñ sañ a fësal la ñuy def ndax nit ñi ñoo xamul rek waaye àddina sépp loolu fi am réew yi àddina sépp réew jullit ñi benn bis la ñuy dégg ñu naan Arabie Saoudite wari nañ wala Égypte wari nañ waaye firiwut nañ ñi ci Arabie Saoudite ñëpp ñoo war ci bis boobu wala ñoo ci wala ñu nekk Égypte ñoo ko def Égypte yëpp ñoo ko def waaye la muy firi mooy officiellement bis boobu la état bi jàpp keneen ku jàpp leneen dana ko sañ waaye du ko fésal mooy bu dee julli la du ko sañ a def ci mbooloo fu lu ñuy yëg daal sàkkantuma nag ay rajo dem di ko jël di ko jàllale ak yu mel noonu loolu luñ ko sañ waaye danañ sañ a bañ a wari moom bu fekkee dañoo gisul leen doy ngir wari dañ sañ a wari itam bu fekkee dañoo gis leen doy ngir wari waaye nag fésal luy xëtt booloo gi loolu lañ dul sañ a def loolu moom man jàpp naa ne état war na koo def te maa ngi am yaakaar ci dana ci àgg xëy na ndax ginnaaw mi ngi dugg si ci commission bi fi nekkoon di leen jéem a jubale xëy na mën naa dem ba àgg fa te jàpp naa ne war na koo def nag bu ko defoon lu moom mooy wax ne ni la ñuy def waaye day taxaw jullit ñi bu ne jullit ñi mooy kilifa jullit ñi da leen di taxaw bañ sampu loo xam ne mooy sottal loolu bu dee luñ dëppoo la ñoom ñëpp baax na bu dee dëppoo wuñ ci ay nattuwaay itam ñu gën a bari moom buñ dëppoo ci lenn loolee lay def officiel moom lay bu daan koori rek bis boobu la ñu naan mooy bisub koori Sénégal feet gi ci lañ koy joxe bu dee tabaski noonu lépp loo xam ne ci weeru lay aju rek muy jàpp loola keneen ku jàpp leneen tam sañ na koo jàpp waaye nag du fésal wóote gu mu wóote ak mbooloo mi. sëñ Cheikhouna ci beneen laaj dañu gis ni da nga may xalaat yoo xam ne léeg-léeg nga yaxal ko fenn ci loo xam ne day mel ni day indi ay solution ci diggante état ak askan wi yooyu noonu dañ lay laaj ndax da nga am relation ak état di jëflante ak ñoom wala dañuy gis sa mbind léeg-léeg ñu exploité ko ci loo yëgut ak ndax ñoom ñu ngi sàkku ci yow ay mbir wala ndax yow yaa ngi am ak ñoom yenn relation yu mel ni di leen proposer ay xalaat daal. li ma daan def daanaa bind moom ci journaux yi daanaa bind jébbal président Abdoulaye Wade jébbal naa koy xalaat yu bari moom ak ay ministre am daan leen bind moom di leen ko adressé xam ne jot nañ ci itam ñu may tontu am loo xam maa ko jox sama loxo yu bëree bëri yu ma dajale contribution yu bëree bëri jox ko sama loxo xëy na ginnaaw bi nag moom lu may def it daanaka li ci ëpp ci wax yi lay doon waaye mbind mi sax demee tudd noonu léegi waaye daal li am solo foog naa ne rek mooy ñi bokk ci réew mi ñëpp am ci xalaat yu ñu jàpp ne yu am njariñ rek la war nañ koy fésal ñi nga xam ne ñoo yor dogal itam war nañuy déglu ñuy wax ci réew mi ñëpp kuñ ci dégg moo xalaat bu yenu maanaam buy defar ñu mën a jëfandikoo xalaatam mën a jariñoo xalaatam. M28 mi ngi lay gërëm. jërëjëf.